أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. سدد لساني نور جناني صفي أماني وزد برائي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal te di ko sàkku ci yéen ci weeru mag yi ñu nekk muy weeru safar weer yi nga xam ne ci la suñ jàmbaar ja suñ yaakaar ja xaadim rasul Cheikhuna Ahmadul Xadim demoon ci tukkeem boobee nga xam ne Cheikh Moussa Ka nee na bu doon rek tukki boobu ñun ñëpp sawara lañ jëm wala ko nag demoon gileeg nasaraan yi te billaay kon ñëpp dem niiraan yi ñu leen di nuyu bu baax te di leen ziar te leen ñaanal bu baax te di ko sàkku ci yéen ginnaaw loolu nag tey jii niñ leen ko waxeen ñu dellusiwaat ak yéen ci sëriñ bi ak tukki bi nga xam ne ajjuma bu le passé àndal nañ ci site bu ñuy wax Akassa TV BM ànd ci ak Serigne Saliou di sunu xarit di sunu wëllëre sunu mbokk taalibe tey ñu àndaat ci ak site bii di Akassa BM bëgg a leeralaat fi ñu yemoon keroog nag ñu ngi yemoon ci sëriñ bi nga xamee ne jóge na Ndar ñu indi ko Dakar nga xam ne keroog mi ngi yegg si Ndakaaru ci waxtu timis tey foofu la ñuy tàmbalee ndax keroog ku ne xam na ne bi sëñ bi agsi Ndakaaru ci waxtu timis wax nañ ne sëñ bi maanaam bi muy jóge Ndar dañ ko defoon bërëb boo xam ne bu baax la waaye ci gannaaw bi tubaab bi dañ koo jël def ko ci feneen ci gaal gi foo xam ne sëñ bi nee na man ma fa defee surtout bi misla mayit sëriñ bi nee na damaa mel ni ko faatu ndax foofa gaal gi ngelaw leeg poussière beeg lépp ñu dugal ma foofa waaye nag nee na ñu boole maag ñoo xam ne nag dañ may tortiller ak di ma mokke ak di ma ñaawal di ñëw ci man ci biir gaal gi di ma def yëfi caaxaan waaye nee na ci ginnaaw boobu nag la sun borom def gaal gi am riir mu mag moo xam ne nee na ci biir saxaar gi nee na ba nit ñu yegg Ndakaaru nee na saay-saay boobu ma doon mokke ak di ma ñaawal ci biir saxaar gi nee na bi suñ borom defee riir moomu ba kenn déggatut nee na dañ ne seew riir moomu dar nee na riir moomu dalut lu dul ak si Ndakaaru nga xam ne moom jotumaa ñaawalaat ba nit ñu ak si Ndakaaru waaye nag ku ne xam ne ne Serigne Touba keroog bi mu agsee Ndakaaru dafa aajowoo ñett ndax diggante Ndar ba Ndakaaru dafa def ab diir te waxoon naa leen ci waxtaan wu njëkk yi ne leen te booba saxaar amul moteur booba matt leen ko daa xam ne diggante Ndar ba Ndakaaru da koy daw ay bis keroog bi ñu agsee nag Serigne bi aajowoo ñett muy aajowoo na fu mu yeesalam njàppam ndax daana wax ne yàlla suñu borom buur la te buur kenn du ko jox mbir di yàpp wata boor lañ koy jox li mu bëgg a wax foofu mooy dara wax ne moom saa yi buy julli rek njàppum bees la koy wutal booba it aajoo na fu mu jàppam Sëñ Tuuba waaye dafay indaaleen kooru ngàtt nga aajoo na fu mu doge kooram waaye nag bëgg na fu mu joxe waxtu timis wi ndax ku ne xam na ne digganteem ndigalami boroomam waaye digganteem ak waxtu julli ku ne xam na ci amu ci sago waaye nag it sëriñ bi mu aajowoo ñett yooyu nee na damaa toog ab diir nee na kenn ci soldaar yi nee na ñu yónni ko seen njiit yónni ko nee na mu ñëw ci man nee ma defaral na néeg boo xam ne fu neex a dalloo la sëriñ bi nee na bi ma demee ci néeg bi nag nee na bi ma eggee rek nee na bi ma duggee ci biir néeg bi rek nee na néeg bi sëriñ bi nee na dafa ndaw ba sama jëmm ji li muy ndaw dan maa buux ngir dugal ma ci waaye nee na nag sama tànkam di joor laa njëkk a dugal waaye nee na yëg naa ràbb gi nga xam ne jam na ma ba génn ci kaw waaye sëriñ bi mu ko nettali sëñ Moulay Boussa te taab sëñ Mbàkke Boussa daf ko wax ne ko waaye tànk ba ci des muy tànk càmmeñ bi yokkatuma te saalituma dafa dugal beneen ba ngir rasulullahi mi muy liggéeyal xam ne jaral na ko te li mu waxoon ne man zanna ni xayral qadim al Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa aqdimu ila duxulil janna waaye nag daarul xaraar wal munazil minna mu ne yonent bi moom jaral na ko lépp moom Sëñ Tuuba waaye nag bi mu fa duggee foofa Sëriñ Tuuba misaal nañu ko ci safinatul amaanil bar ndax Sëñ Tuuba nee na ba ma fa duggee dafa ne tilkal baytul najaasatul xadiqa Sëñ Tuuba ne ñu dugal ma ci néeg bu sobeew dugal ma ci néeg boo xam ne xet gi sëriñ bi nee na dafa naqari waaye nag sëriñ bi nee na soxna jaara moo ko fa njëkk a feeñu di waajuram mu jigéen di nga dégg sëñ Moussa Ka ne Bamba ne keroog gis na fa sunu maam soxna jaara mu di ko ñaaxte di ko dolli daara nee na keroog gis na fa Seydina Jibrilu moo tijji néeg ba lil Qur'aan yi nee na bi soxna jaara demee nee na Seydina Jibril la ñëw tijji néeg bi waaye nag sëriñ bi mu jógee foofu nag ci la mitul loon Ndakaaru te boobu la natt yi tàmbali bayt yooyu Ndakaaru la ko waxeen mooy ñett fan yi mu fi am ñu tëj ko ci kaso gi mooy yi mu wax ne isa zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta taarat ila jihad bil armaahi nafsi walakten zabba annil bil maahi nee na saa yi su ma fàttalikoo rek bi ma ànd ak nasaraan bi man Serigne Touba nee na ñetti guddi yi ma def Ndakaaru nee na mitit bu ma fa daj nee na damay bëgg a jël jaasi dem jàkkaarloo ñoom jihaar ak ñoom
waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biy leewataa kon bi nee na moo ma defal ne ma boo xamal lan la ca fayee lan la def du la naqari moo tax mu ne nag afawtu anil a'daa'i turon li wëcc man nafa li xayri sarmadan ndastu at faw dan jéggal naa noonu gannaaw ba sama kilifa digee ak gannaaw ba ma wanee la ma mitteen ba ma bëgg a fayu lan ma cay fay nee na jéggal naa leen ci xol bu sedd guy boobu nag la sëriñ bi am ci ñetti fan muy ñetti fan yi Ndakaaru daal di embarqué nag bi muy embarqué nag ci la doog a jël tukki bi nag tukkeem bu métti boobu tukkeem bu bari natt boobu tukkeem bu sori boobu tukkeem bu yàgg boobu mi ngi embarqué fii jóge fi moom Serigne Touba bi mu fi jógee nag tàmbali 1995 le 10 août waaye nag le 19 la fi départ nag moom Serigne Touba le 19 septembre la fi départ ndax le 10 août 1995 dëppoo bi samedi la dem Ndar waaye nag mu ngi départ fii ci Ndakaaru le 19 septembre dugg ci gaal gi waaye nag bi mu duggee moom Serigne Touba li mu mébatoon muy doon liggéeykatam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doon jóoriñam waaye doon xuddaamam mooy liggéeykatam boo xam ne day ràññeeku ci liggéeykat yi ba boo nee Serigne Touba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daraja jooju daraja xaadimu rasul Serigne Touba nee na bi ma jëlee gaal gi safina googu nee na ci la ma ko sun borom defale moo tax ci biir gaal gi bi sëñ bi embarqué ba départ rek la ne allamani rahmanu fi safina bi annani qadimu zil madina ne sunu borom xamal na ma ne ci biir safina gii ma ne mooy gaal gii ma ne xamal na ma ne bis ni ki tey maay liggéeykatab rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne zil madina ma nga tudd ca madinatul munawwara bi mu départ foofu nag nee na moom sëriñ bi mu léegee làmbar na nee na la fa am koo xam ne daf ko faa fekk nee na jox ko benn parfum daan na ko nag na nga ma ñaanal daal di may dénk wax na ne kooku ba mu koy dénk sëriñ Tuubaa dana ko dénk naa ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah daan na ko lépp lu waay di jaamu te jaamu borom laa ilaha illallah mooy yàlla ne ko bu ëllëgee di nga ko réccu daan na képp ku waay di jaamu te jaare woo ko ci muhammadu rasulullah boo ëllëgee di nga ko réccu mooy leen wax ci téeram ba ne man talabal wasula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamin fi zahirin wa batinin ani sabil yaqudu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada mooy leen wax ne képp ku fëgg bunta bi yàlla da ngay awee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy caabi buntu ba mooy aji yóbboo ji moo am ndigalal yóbboo moom la yàlla jox sañ-sañam bi moo tax Sëriñ Tuubaa ne kooku nag yàlla def na ma ab liggéeykatam gaal googu nag fi la Sëriñ Tuubaa départ lamban googu tamit nee na ba mu fa nekk kooku jox ko parfum nee na mu dénk ko baat yooyu dafa ne ko def naa ko addiyaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allamanillahu fi karambasa xablu mu baari fii wa anni xalbasa yàlla xamal na ma ca karambasa lu rëy waaye dindi na fa sama jax-jaxi xol ak sama jàqare ba nga xam ne xam naa ne man damay dem ci jàmm dikk ci jàmm waaye nag diirub muy jaar ci bato bi ko de xam ne ne jaar na Guinée Conakry nga xam ne ay nit yàlla yu bari wax na fa waaye dégg nga li wax allamanillahu la daa Conakry min kulli janibin ilal manakiri yàlla xamal na ma la ne Conakry waaye dondaloo dama mbuuti gaa yu baax yi nga xam ne amoon nañ yàlla amoon gërëmal yàlla nga xam ne fu mu jaar rek dafay am loo xam ne sun borom daf ko fay won waaye nag daf ko fay may waaye nag daf ko fay jagleel li mu waxoon ne fépp lu baax ne sun borom dama koo ñaan mu wan ma ko waaye bi ma ko wanee ba pare dama ko caa ñaan la gën moo tax man wala xayru liej ma mboolem li gën man Cheikhul Khadim dama koo dajale ci tukki boobu nag la yegg waaye nag bi mu yeggee Lambaréné moom Sëriñ Tuubaa bi mu yeggee foofu di Gabon wax na ne sëriñ bi mi ngi fa yegg mercredi yeneen mercredi ci fajar la fa yegg muy àllarba ci fajar la fa yegg waaye nag bi mu eggee moom Sëriñ Tuubaa ñu ngi ko wàcce ci genn garab googu nag ci la waxee ne baayatu xayral wara bi lawxi wal xalami ak baayatu xayral wala taxta sajara nee na li ma bu ma njëkkee ne cëpp Gabon rek nee na ñaar rek laa daal di jaayante ak ki may liggéey di sama jóoriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy damaa jaay ak moom ci sama jaayante ak moom ci sama xalima xam ne sama xalima du jublu kenn du tegg kenn du ko tax a jóg ku di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag damaa jaayante ak moom tamit ci man Sëriñ Tuubaa ci sama jëmm jox ko sama jëmm loolu la koy wax ne ko dammi wa ahli wa awlaadi fi daa uloo abdan qadiman loo moskaana li sanada ne ko sama jëmmi bopp ak sama njaboot ak sama deret ak sama alal lépp jël laa ko jox la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def la ko addiya nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag foofu fa la wàcc waaye nag bi mu fa wàccee garab googee nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na at ba at ma del si moo xam ne ci menn mbaar moo xam ne am mbaaram sàkkle rek Gabon ci la sëriñ bi féete te Gabon googu fa la gën a yàgg ndax am na fa juróom-ñetti at yoo xam ne teg na juróom-ñetti weer ñu ne juróom-ñaari at yoo xam ne teg na juróom-ñaari weer mu dund fa nag ay métit ndax ku ne xam ne sëriñ bi génnam moom Sëriñ Tuubaa Gabon la gën a yàgg te Gabon dafa metti
te Gabon dafa sori te Gabon climat ba ak climat bi bokkul te Gabon li muy taw dafa bari nga xam ne mboolem ku ñu bëgg a sànkaa rek dañ ko fay yóbbu Gabon googee la ko benn tubaab dikkal moom Sëñ Tuubaa fekk ko mu toog tubaab bi yor jaasi di ko wëndeel ci bopp bi tiim ko ne ko yow xanaa xamoo ma teg maa moytu ndax man sama maam moo daa rey wàll yi Sëñ Tuubaa jël xalima gi mu yor sëpp ko ci daa gi wéccax ko daan ne ko yow doo sa maam te man du ma ña sa maam daa rey nga xam ne wax na ne tubaab bi dafa kat-kati ba jaasi gi mu yoroon da koo bàyyi loolu nag ku jàng histoire xam ne Sëñ Tuubaa dafa doon yonent bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen fàttale am na ko fekkan ci Kaaba gi Makka ne ko maata zannu an nu faali bika yow yonent bi ana lan nga njott ne tey moom laa lay def yonent bi ne cel waaye bi yonent bi siggee xar kalam bi ni mu mel ak xëy ba gi ne ci moom waa ci day kat-kati ba jël jaasi ja wadd yonent bi jël jaasi yi ne ko maata zannu an nu faali bika loo njott ne moom laa lay def kooku tàmbali naa yonent bi aqun karimun im na aqan karimun sama mbokk mu tedd nga doomi mbokk mu tedd nga yow ku baax nga gis nga Sëñ Tuubaa tamit loolu la doone ndax gis nga bi ko kee tiimale jaasi ji ne Sëriñ Tuubaa moytu ma ndax man sama maam moo daara yi mboolem wàllu yu fi mos a ñëw Sëñ Tuubaa ne xilit daal di jël xalima gi samp ko ci daa gi wiccax ko daan na ko yow doo sa maam te man du maññi sa maam daara yi moom it dafa lox ba nga xam ne jaasi jooja daf koo wàcc ci suuf ngir ragal gu mu ragal sëriñ bi ko sëriñ bi xoolee waaye tamit loolu it li ci gën a doy waaye moor it Gabon googu ne bu leen fàtte ne fa lañ ko yóbboon tamit ci wiir muy benn île boo xam ne lépp ndox ko wër awra boo xam ne daf faa nekk waaye nag li Sëñ Tuubaa di wax ne fa xaysuma taqaf ilaaka al axad yaqafa min xawfika kullu ahad masalikul jinaan sëriñ bi ne na saaye boo ragalee yàlla nee na lu yàlla rek daf lay ragal rab wa tax ñu yóbbu fa Sëriñ Tuubaa keroog bi mu dikkee mboolem kuñ fa mos a yóbbu ay yaxam lañ faraa fekk waaye bi mu dikkee moom ci boppam dañ ko yóbbu ngir muy lor sëriñ bi waaye dafa ragal sëriñ bi sëriñ bi am ay natt yoo xam ne nii natt yi sax damay wax ne Sëriñ Tuubaa rek ngay gis mu doon nitug yàlla goo xam ne donte nitug yàlla lañ ko mën a portale ndax kenn xamul lu mu doon waaye moom rek ngay gis mu doon nitug yàlla goo xam ne natt yu nit yi moom lañ ko natt ndax tey damay wax ne soo jëlee tey sawara win sànneen Seydina Ibrahim te Namru sànneen ko ca ba suñu borom wax yaa naaru kuuni bardan wa salaam nan Ibrahim yaa sawara wi nekkal seddu jàmm Seydina Ibrahim loolu moom lañ ko sànni woon maa yomba dégg nga mun a asaniyal xannaanu min kaydi man xala wa zaaral kanaaril xilli fil bahri maa yomba nee na yàlla musal na ma ci pexem aji pexe ña nga xam ne moo ma sànni ci mbënd ma waaye nag mbënd moomee wa zaara kanaaril xilli fil bahri maa yomba mbënd moomee dafa mel ni mujj sawaraaw Seydina Ibrahima nam seddeen la sedda ci man waaye ku ne xam ne tamit kaso gi tëj nañ ko fii ci Ndakaaru ñetti fan gis nga Seydina Yusufa ba ko jabari buur ba tuumaale moom tamit tëjoon nañ ko kaso waaye ku ne xam ne tamit moom Sëñ Tuubaa boole nañ ko gaynde ku ne gis na ku ne wax daaliya dégg nga sëñ Musaa Ka xoolal ma daaliya man daana ci teem boole ko gaynde yee ko ci teem gaynde ga di faf gaynde ga di far mar yara moom muy ree ba yàlla jagleel ko par saaru rab yay weere moom it ku ne xam ne boole nañ ko gaynde mu Sëñ Tuubaa ci ndar waaye dëgg boo jëlee tamit ku mel ne Seydina Nuux tamit gis nga fulkul masxuun gaalam ga mu yettoon nga xam ne ci la dugal ca ñu gëmoon ne rabbi laa tazarnal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illaa faajiran kaffaaran dugal ca ñu ko gëm Sëñ Tuubaa tamit dugal nañ ko ci gaal buy allamani rahmaanu fi safina bi anani xaddimu sil madina kon loolu la ko sëñ Musaa Ka waxoon ne ko karaamaaki xar baax ak wilaayaaki mbooti xol ku leen mos a am sël boo ko du yow Sëriñ Tuubaa ku leen mos a am sël boo ko daakoo ko rek ngëm di alkee ka fàddantee ka yàqee ka rey Tuubaa ku moom yooyu nga xam ne defoon nañ ko yonte yi alayhimu salaatu wasalaam yooyu Sëñ Tuubaa daf leen koo donn looloo tax nag natt yi mu am ak coono yi mu am loolu la may toll moo tax at mu jot wala màggal gu jot wala bis bu jot bu delsee yëf yi day gën a jëm kaw yëf yi day gën a neex ndax bu leen fàtte ne sun borom moo waxam ne la in zakartum la azidannakum ku ma sant ma dolli la at yooyu nag sëñ bi nekk na fa ay taw fekk na ko fa ay nawet fekk na ko fa nga xam ne dem na ba nga xam ne ku ne xam ne ne digganteem ak julli ndax nee na falaa takun muwaqqiru salaati bi xayri maa usnina ne la xaat Sëñ Tuubaa waxul sax kuy bañ a julli waaye kuy yéex a waxtu rek bugg ko foofee la sampan ñeenti bantam yooyu noonu di fa mooy yi muy wax ne wax la jan ba ñeenti bantam yooyu foofee la ko sampan ca wetu tefes ga waaye fa la benn tubaab ñëw tasaare ko di xuloo ko benn sénégalais boo xam ne xuloo nañ waxtoo timis waxtoo ngoon daanaka ba timis ngir bantam yooyu mu fa sampoon moom Sëñ Tuubaa bëgg faa jule waaye tamit Gabon googee wax na ne saa yi su ma xëyaa rek gis tubaab yi sol seen kaki yi ak seen dàll yooyu noonu ba maaj seen maaj yooyu ñuy maaj Sëñ Tuubaa nee na xam naa ne bis boobu de
ci finna rek laa yendu ba ngoon moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo tax mu wax ne nabatukum ala kaddin bala lee xabla an arada ridan mu abada Sëñ Tuubaa ne ci dégg-dégg coona ci dégg-dégg nattu nee na ci laa amee man Sëñ Tuubaa lii ma am na foo xam ne tamit nee na nabatukum maal ala kaddin bala lee xabla an arada bahran musbida nee na it laata may doon géej goo xam ne maay naan waa di ku mar boo dikkee ci ban màndi nee na ci ay coono dëgg laa ko amee ak i mitéet ak i tartar moo tax di ko Sëñ Bay Jaxate di tàgg dafa ne gisuñu fenn dégguñu fenn xamuñu fenn ku mel ni Bamba di kenn waxam ji jenn jëfam di jenn kenn du Bamba génn nga sa kër bàyyi sa waa kër di saytu sa der yow rek Bamba tey amoo maas démb amoo maas ëllëg amoo maas kenn nga Bamba yéefar na day rey julit na day rey ñu tëlee roy ak rey xalaase Bamba mënee fu laa roy te nga roy ak rey kenn nga Bamba kon Sëñ Tuubaa li may wax chaque jour ne soo bëggee boo nee un doone deux tànnal Sëñ Tuubaa ndax moom ni mu mel yàllaa ko ber ba àddunay tukki doo mas a gis ko am ni Sëñ Tuubaa am ba àddunay tukki doo mas a gis tukki bu gën a riche tukki Sëriñ Tuubaa bi ba àddunay tukki doo mas a gis tukki bu gën a amee njariñ nii ba àddunay tukki doo mas a gis tukki bu yàllaa nii waaye ba àddunay tukki doo mas a gis tukki bu amee xewal nii muy tukki li nga xam ne Sëñ Tuubaa da ca demaan ngir tekki suñ buumi jaam ñun ñëpp ci àdduna waaye nag ngir tekki suñ jéngi sawara kon li nu war saay bu ne di sant Sëñ Tuubaa saay bu ne tënku ci ay ndigalam te bàyyi ay teram xam ne li mu dajal yàlla li Sëñ Muntaxaa mu baax mi di wax benn jaam la ko yàlla jarul li mu defal yàlla kenn ko defalut kon ñu ngi leen di ziar bu baax tey tuub tey jéggul te leen wax ne des na beneen bi nga xam ne nag ci la war a ñibbi si waate ak ci la amee ngërëm yi moom Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaw kon foofu rek lañ koy wàccee bu ko defee bii di ñëw nag ñu doog a indi diggante sëriñ bi mu nekkee nag ci Gabon lam fa dund ak xasida yi nga xam ne taalif na ko fa ak magi murid den ko fa fekk muy sëriñ Mohamed Lamine Diop Dagana ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ñoo ko fa fekk ak bi mooy ñibbisi ak may yim am ak lim doon sàkku li ko suñu borom may ak sëriñ bu mu nu indaaleel mooy bi mu ne ijaaru jooyi ilaa qawmi saadatana wal takfina yawma jamel xalq niiraana xam ne bi mu tukkee tukki bi ba yàlla nangu liggéey bi ba dencal ko fu yàq yëggut dafa ne yàlla defal sama tukki bi ak sama ñibbi gi muy taxe képp ku ma fekk ci réew ma kon nag sant Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ko war a def kon nag di ziar kenn ànd nañ ci waxtaan wi muy site bi Akasa TV BM ànd ceeg Serigne Saliou sunu xarit borom Xelkom ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay waaye nag di dem ba Massa Salem di ziar suñu mbokki taalibe fa nekkal ku mel ne Xaadim Fall di taalibe Sëñ Saliou bu mag ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam di ziar Sëñ Aliou Fall di ziar Baye Cheikh di ko jox wàccuwaayam di ziar Sëñ Jibi Sarr mi nga xam ne moom lañ àndal ak Sëñ Mor Maane Sarr ñu ngi koy ziar moom it di ko jox wàccuwaayam waaye di ziar soxna Adama di ko jox wàccuwaayam di ziar soxna Awa di ko jox wàccuwaayam waaye di ziar Adama Cissé borom jasneeri ak Mor Cissé ak Abdou borom jasneeri ñu ngi leen di ziar bu baax xam naa ne màggal gi Baye Sall dinaa la yóbbu ca Sëñ Adama Cissé taalibe Cheikh la waaye ku bëgg Sëñ Tuubaa la ak Omar Cissé moom it borom boro day rafet yi bu ko defee ñu jox nu ci ñu waaje ko bis bi incha allah ndax bis bi moom suñu Baye Sall sañse la ak bernde ak jàng alxuraan ak xasida ak déggalante ci waxtaane mbaaxu Sëñ Tuubaa ji kon ñu ngi leen ziar bu baax te leen ñaanal tey ñaanal Sëñ Muntaxaa mu yàgg fi te wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu